La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.
faal amul morom maam seera faal عليه صلاة الله جل جلاله يا سامي نيرنا الاسم عليه سلام الله مهدو زوال السلام عليكم مرحبا مصطفى من النبي صلى الله عليه وسلم مخدمات الأمنا في مزايا مفتاح وإنك لا على خلق عظيم الخاف خرج صرفت حاجي إلى فاتق رقي وإني لو ولجار بالنخي كلام عليها دين سكر ولا فراق بلا لقيا سوي الجر والمسخ كلام سوي سراك اللي خاد كل ما رجعت وين سوسك على المرخي كل سوي دواني في قلبي خيرك عبداني ولا ولو مسكن اللوخي حسد شكر الله حسد شكر الله حسد شكر الله خزن شكر الله زهر متيمن خاتم خير الخلق بالخلق والمخي خدمت بتقديمي علي يا رسول الله وحصول نزل لك باللقي عن سليات لك الله قد نفر لكيريس وما خل باللقي خدت بها أهل القلا وإجرة بها سن بقر بهم في قراءات وحكمزي وجاء وإذاتي قلت بها كوني قد الله زازدوي على جبل بك بين موي برمين على جبل بك بين موي باي سرين بارم balang maram asam saja kusap pusering balolo kusap pusering balolo baram tidak sambil berjalan خير تبيا من منزل كان نيرا وأرضيت من غرب الغل والنور على بزرين سالم بك برم ناري بنجل زرين سالم بك بايزين سالم زرين سالم بك بايزين مصطفى سالم جرايا قريب تو زين كان نيرا أرضيت من شوري بالغل والنور قلت بها من منزل كان بها وعرضيت عارف الفعل قلت بها
عينا ولينا زدينا وزلت بيان يزيل فتوى xasida gi jar na ku bëgg a tàggoog bàkkaar jugal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Bamba ku ko def yàlla nga tàggoog bàkkaar ba seen bi ci jug leen taxaw ca kaw màggal Xaadimu Rasuul jar na ko ya abdo ani monowa ani de ale ya khana sabana علمت يقينا مولاي Sëriñ Tuuba yow yaa dara jàll Mbàkke nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab bi dañu ni woon xeetu jaam lanu kenn du nu naw Sëriñ Bamba ndax tubaab bi jàppe nu ay esclave de kay toroxal kiliwet bombe ba tey ni ñu ñuul ñi yaay ñoom ñëpp Sëriñ Tuuba ki leen teral Sëriñ Bamba Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Bamba Seexul Xadiim Mbàkke ku sopp Sëriñ Bamba defal ni nu màggal daam borom Gabon Mbàkke ama jëy saasin la jaxaw ama jëy saasin la jaxaw ama jëy saasin ama jëy saasin ba nu jël si sëriñ bi jàppi ko nit tamit nit ba mu demee ca géej la semal tubaab bi xam ni du nit Sëriñ Bamba Ahmadu borom jaam ñi Sëriñ Bamba Seexul Xadiim Mbàkke borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Mbàkke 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 sopp Sëriñ Bamba defal ni nu magal Xaadim borom jaam ñi Mbàkke tukkeem bu sëriñ bi te metti lool te yàgg lool moo waral magal gi waral jumaa ji waral xëlëf gi nu mel ci baayu Sëriñ Saaliw oy borom Gabon Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Mbàkke mu joote ak bi dongo kiliwe gën a gëmle lool ay makayaar gën a siiwle kiliwe lan mi diine xaar di ma man ba tey Bamba doon mi mam jaar ay Sëriñ Tuuba Mbàkke sunu waaji Mbàkke ñi ko bëggoon nu leen seexal na leen ñoom ñëpp ku weddi laa jël Sëñ Balla faani leen maa nga laaj Seex Masamba Jóob Sam maa nga laaj Seex Isa Jenn borom Lagan maa nga laaj Seex Ibra Faal def li ñu magal daa bay Maam Seynabu Njaay Sëñ Bamba ñi ko bañoon lu leen jégal na leen ñëpp ñaxat yoon neexal na leen ay ñëw kenn du doon Maam Njaay ay Sëriñ Tuuba Mbàkke sunu waaji Mbàkke so daani nooni lay way ay Mbàkke te naari neenu maani man mu ma sañoon damay mën a way way ci doomi Maam Jaara ñëpp si ñëpp fanar gi ci wax ni Yàlla du buur ñëpp banot léegi yàpp xaj mi mu ko ci leen ku dul baay
Seex Abdulaat Mbàkke sabsiñaati irama fandan baday baayu Seex Abdulaat borom mbel Mbàkke baay laat Mbàkke baayu Seex Abdulaat borom mbel Mbàkke baay laat Baay Siidi Seexuna ak Amsatu Mustafa Murtala ak Moodu Maamun baayu Soxna May laat yow yaay borom mbelen Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba la mu tontu biiram bee fanar moom rek moo ko yóbbu ma gaaña wet di ñoom la nu bay fii du toog fii kenn demut déedéet mani kenn demut déedéet mani kenn demut déedéet mani kenn demut déedéet mani kenn demut déedéet kenn mësul dem Kulu Bamba doomi Maam Jaara kenn mësul dem Kulu Bamba Maam Jaara di leen taxaw màggal Sëriñ Bamba Maam Jaara kenn mësul dem Kulu Bamba Maam Jaara ku sopp Sëriñ Ahmadu Bamba Maam Jaara kenn mësul dem Kulu Bamba Maam Jaara ku sopp si Bamba yaay ci nu góore yow yaay ci nu góore maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Sëñ Bamba jénn góor gi may wax ku ko wax ñu sarkale ko Sëñ Tuubaa yàlla boo tàggoo xéewal na ko ñëpp wax maa ngi ñaan ku ko wax rek màggal goo ma sa màggal yi yàlla ci màggal gi dàq ci barke Sëñ Tuubaa na ko ñëpp àndandoo wax rek Sëriñ Bamba yaay jénn ku ko sopp defal ni nu màggal baayu Seex Abdulaat amul morom Sëñ Bamba yaay jénn góore yow yaay jénn góore muy dem ku sopp Serigne Touba day dem ku sopp Serigne Touba day dem ku yel màggal Serigne Bamba day dem Bamba ji day dem Cheikh Rafal day dem Mama Cheikh Rafal day dem Cheikh Ibrahima Fall day dem sopp Mama Cheikh Rafal day dem Mama Cheikh Rafal day dem Cheikh Ibrahima Fall day dem tubaab ya naan ko Sëñ Bamba foo ko dëkkee fu may dëkkee ku sopp Sëriñ Bamba defal lii ci daam ma demoon Gabon fu may dëkkee ñu indi ko Ndakaaru indi ko Ndakaaru away ñu indi ko Ndakaaru indi ko Ndakaaru Bamba jaaxal leen di delloosi ko yóbbu ko jëyeen jolof yóbbu ko jëyeen jolof yóbbu ko jëyeen jolof Bamba jaaxal leen di delloosi ko yóbbu ko njaareem yóbbu ko njaareem yóbbu ko njaareem yóbbu ko njaareem Bamba jaaxal leen ñu téye ko fa moo tax ramul masiri ila Jurbel law ayyano sirama fi sayri ma ramo ramul masiri ila Jurbel ku sopp Sëriñ Bamba defal ni sa loxo Sëriñ Mbakke Soxna Lo sama ma waral li gayna fal ma borom naa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون رضي الله تعالى عن مولانا الشيخ أحمد بامبا وعن قدوتنا العظيم مع الشيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين والمريدات ونسأل الله الكريم أن يغفر لنا بجاه شيخنا وسيلتنا إلى ربنا شيخ صالح مبكي yàlla na suñu borom yokkay leeram mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di sant yàlla bu baax a baax ci kàttan gi munu kàttanal ba nu fekkee weer bi daaw ren ñu fekkee ko loolu ak sant yàlla la ndax bari na ñoo xam ne fekkeewuñu ko woon daaw ren fekkeewuñu ko am na ñoo xam ne fekkee woon nañ ko daaw te ren fekkeewuñu ko wala am ñoo xam ne fekkee woon nañ ko daaw ren ñu fekkee ko te lii ñu ci mënuñu ko ci di ñaanal jullit ñëpp ñu am jàmm mu mel na ne ba weer wi teroo ba tey ñu ngi ci mel nii waaye loolu sant yàlla la di nuyu it waa marché bu baax a baax di ci nuyu ñi nga xam ne ràññee nañu leen fi ku ci mel ne sëñ Ibrahima Ndiaye sunu kóllëre nekk lu yàgg lool ku ci mel ne sëñ Saliou Mbaye nga xam ne sunu diggante ëpp na ñaar fukki at muy jëmm ju baax koo xam ne benn melo rek lañ xam ci moom mooy ni mu mel rek noonu la mel kon ñaanal sunu borom kàttanal ko ci dëgëral ko di ziar sëñ Abdou mii it ñu jàkkaar lool xam ne moom daa bokk ci di jaay li ma gën a bëgg muy café Touba yàlla nañ ciy yegg fa kawe sa njort ci barke xasida yi di ziar sama xarit sama soppe koo xam ne ma kaa bëgg lool sama wetu nday joor sëñ Cheikh Ndiaye ak Kassar di ziar ci sama wetu càmmoñ sëñ Mouhamed mu yëkkati fi lu am solo te sëriñ bi soo demee ci téere bu ñuy wax Tazawudu Subbaan ca lay waxee ci njëlbeen gi sax naan yaa mahshara subbaan in iftum ajal fa xaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi su ngeen ragalee gàcc na ngeen jiital xam-xam ba noppi loolu jëf daan ne fa kullu man lam yatabaadar ila sibaahu fa xalla an yanaala fihi matlaba isfaatuhu taysiruhu waxtasiba képp koo xam da ngaa doon ndaw sàkku ji woo xam-xam sa bànneex di la wommat rek ba nga dem ba doon mag soo jógee di sàkku xam-xam lan ca bëgg lépp doo ko ci am loolu nag danga koy xool ci ñi nga xam ne ñoo dem ba doon mag di dab dabaat ci jàkka yi léeg-léeg bu nu bëggee xam lu bari day fekk jàpp ndaw nga faatoon nañ ko ci bañ nekkee ndaw ci téere boobu la Sëñ Tuubaa di wax naan Tazawudu Subaan falaa tu'aadu man ra'aytu faahu yuxriju laa ilaha illa allah dane falaa tu'aadu bu leen noonu bu leen bañanteeg man képp koo xam ne raaytum gis ngeen faahu gémmiñam yuxriju muy génne laa ilaha illallah ku ngeen gis gémmiñam di génne laa ilaha illallah bu leen ko noonu kon mel na ne ñoom nekkin wu rafet rek la nekkoon loolu li ciy firnde mooy 1922 ci Njaaréem la magum taalibi bi ñuy wax sëñ Paate Joor Amar dëkkaale jeeg boroomam 1902 ci Njaaréem bi mu dëkkaale jeeg boroomam 1902 ci Njaaréem sëñ bi dane damaa soxla ñoo xam ne guddi tey jii du ñu reer ndax damay bañ liy gaar doomu aadama gaar lii te it damaa soxla jëmm yoo xam ne dañuy am kàttan ndax fii la ruwam du tee ci Njaaréem waaye damaa bëgg ñu yemoo ko Njaaréem ba Tuubaa te bu mu laal suuf sëñ Paate Joor Amar dañu koo yenoo Njaaréem ba Tuubaa te laalu suuf sëriñ bi ne bu ngeen demee na ngeen ma ko ronal ci wetu sëñ Jéeri waa daal sugu dem naa ba tiim seen xabru yi ñaari xabru yu dend la bu ne sëñ Jéeri gi nii ne sëñ Paate Joor Amar gi 1922 googu ci la Alaaji Maalik dëkkaale jeeg boromam ak Abdoulahi Ñas sëriñ bi mu leen di jaale dafa woo fukki nit ne leen su ngeen demee jaale jil ma ñaari kuy islam yi
danaa leen defal la yonent bi defoon xasratul mubassatu bil janna li des seenu dund lu ngeen mën a jëf àjjana ngeen jëm maam Cheikh Anta moo jiite jataay ba ak sëñ Mbacke Bousso sëñ Tuubaa nee na fa ma fa yonent bi fekk ma jàkkaarloo moom wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin dama lay indil garab ga saaba yi jaayante woon ma jaayante faa nee na yonent bi mu indil garab gi la xaddu yàlla anil mu'min isi bàyyi xool tax tax sa jaar nee na ma jaayante faa yonent leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi leen ci dalal bu baax a baax ci safar gi fii ci marché Xelkom Géejawaay nga xam ne dañoo ñëw tey parce que yéen def nañ ko daan defee rek ñu nekk ci 4e édition bi nga xam ne bii mooy ñeenteel yoon ñu koy taxawal fii ci safar bi ci marché Xelkom donc mbokk ñuy saa su nekk rek ñuy koy fas yéene taxawal nii te nekk marché bu jëf yi mag ñi kon nag loolu lañ ci fas yéene ñëw rek leeral ci ay kàddu incha allah ci waral safar gi ak loo xamante ni dañ ko ànd ak mbokk taalibe yi di ko waral mooy xam nañ ne rek sëriñ bi moom saa soo xam ne waxtu weer wi teeru na rek dañuy faral di def yu mel nii te loolu yëpp rek lu jubluwuñ ci li taxawal Sëriñ Tuubaa taxawal weer wi loolu nag mbokk taalibe yi xam ba tax nag saa su ñëwatee rek ñu takku daal di ànd ndoo takkatoo nekk benn ñëpp rek daal ciy jëm tey ku ne xamoon ne bis tey nag ñu góorgóorlu bu baax rek seen digg bu baax a baax ba bis bi mat sëkk ñu ngi sant bu baax a baax góor jigéen mag ak ndaw yéen bu dee ci góor yàlla yi bu ñu tuddee sëñ Abdou Lahad rek wala soxna yi bu ñu tuddee sëñ soxna dégg seen tudd nañ ñëpp kii sëñ Adama la ñu ziar kii dem ñu xam ne lu café nga xam ne mooy sëñ nga xam ne ti moom mooy Baye kii sëñ Abdou nga xam ne Modou Abdou Kañ ak sëñ Abdou Moussa ñoom ñëpp ànd rek bis bi àndandoo ko baax a baax la fas yéene ko ñëpp sëñ bi ñu ñaan nag sëñ Tuubaa nangu lépp te lépp loo xamante nii rek jëf nañ ko sëñ Tuubaa fal ko for ko nangu ko ci barke sëñ Tuubaa am nañ mbégte lool am nañ mbégte ci dalal lépp loo xamante ni aju na ci bis bi ñu ngi sant bu baax tey gërëm jërëjëf sëñ Tuubaa jaaraama maam Cheikh ñu ngi sant bu baax a baax sëñ bi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.